jamono ngi ñëw ci kanam tuuti lettre 9 mooy doxal monde bi tey boo ne 70 nga dugg Expresso ngeen baal ma publicité wu ma de boo ne 70 nga dugg Expresso boo ne 77 nga dugg Orange boo ne 76 nga dugg Tigo boo ne 00221 nga dugg Sénégal ah boo ne 00220 nga dugg Gambie 00250 nga dugg Côte d'Ivoire wala 00226 nga dugg Burkina Faso 00228 nga dugg Cap-Vert les îles du Cap-Vert nga ne 00212 nga dugg Maroc ne 00213 nga dugg Algérie lii amul Seydina Ibrahim loolu amul bés a ngi ñëw 9 mooy doxal àddina bi yëpp waaw 9 mooy doxal monde bi yëpp ki mot mooy yàlla alkamal 9 mooy lettre boo xam ne dana nangoo diviser wu ci boppam ak lu dul boppam te impair la te lu dul pair du nangu loolu 2 dana ko nangu 4 dana ko nangu 6 dana ko nangu 8 dana ko nangu 10 dana ko nangu waaye 3 du nangoo séddale ko bu dul ci boppam 3 sur 3 mu jox la lan 3 divisé par 3 1 waaw 5 divisé par 5 mu jox la 1 7 divisé par 7 mu jox la waaw waaye 9 rek mooy nangu 9 divisé par 9 muy 1 9 divisé par 3 muy 3 ndax 3 fois 3 muy 9 9 rek mooy nangu lii lim boo ko booleel moom lay juraat ñu ngi may téléphoné rek ba ma waxee ci gàmmo gi yaa rafi ad darajaat boo ko waxee da ngay yëkkati ko rek kenn du la mun a folli da ngay kawe rek da ngay am daraja rek boo tabaxee néegu ñax tey ëllëg nga tabax seng gannaaw ëllëg nga tabax tiwil gannaawate ëllëg nga tabax terrasse gannaawate ëllëg nga tabax étage ñu koy laajte rek 999 la mu toll ak 9 encore 9 9 9 muy 27 27 7 la ak 2 2 ak 7 boo ko boole mu joxaat la 9 subhaana zil mulki wal malakuti danaa ci dikk wa ataynaahu min ladunna ilman laduniyaat dafa am loo xam ne jàngoo ko ci benn téere benn professeur mënu la ko wax benn académicien mënu la ko wax benn savant mënu la ko wax kon yéen waa télé bi jaa ngeen jëf li mu wax allamal insaana allamahul bayaan ñett araf la mooy baa ak yaa ak nuun am na ñenn nit ñoo xam ne seen xam-xam mi ngi yem ci baa bi elmul baraari buur saay na duñ ko xam buur deena la ñuy xam am na ñooñu elmul baraari xam-xam boo xam ne dafay wisaaroo ci àddina bi rek te wax lépp ba mu jeex tàkk dafa ko moom waaye al ishaara takfi man aqal junj doy na ko xelu al ishaaratu man aqal waaye wax ba mu jeex tàkk dafa ko moom kon elmul baraari mooy xam-xam yi ngay for ci mbedd yi nii sharia jàng nga laxdariw asmaawi ibnu ashir ibnu rusdi muqaddimatul izziya risala xalil mudawana bu ibnu qasim wala nga jàng naxwu ajrumiya kitaabu mulhatul li'raab kitaabu tasrif lamitul af'al muqaddimatul kokki alfiyatu ibnu malik alfiyatu ibnu mu'ti wala nga jàng siira xilaas zahab wala nuurul basar wala hamziya wala burdu wala madriya wala muhammadiya wala ibnu muhayyab wala jàng arut lii bahru basid la lii bahru kaamil la lii bahru waafir la lii bahru rajas la lii bahru sari la yii xam-xam yu dee la ñaari junni at yi passé yii lañ doon jàng junni at yi passé yii lañ doon jàng téeméeri at yi passé lii lañ doon jàng ba maam bi moom la jàngoon doom bi moom la jàngoon sët bi loolu lay jàng si setaal bi loolu lay jàng si waaye technologie dafay daw vitesse boo xam ne kenn rek la mënta jot mooy alquranul karim maa farat naa fil kitaabi min lépp mi ngi ci alquran bi waaye lu dul loolu da ngay toog beru fale ne dégg nga lii feel ak faa'il la lii jumlatul ismiya la lii jumlatul fi'iliya la arut bi damm na fi arut bi jokk na fi xanaa xamuñu ne arut am na shi'rul hurru am na shi'rul umudi am na lii moo xew ku sa benn bët leerul booy xool àddina gi da ngay foog ne trapèze la àddina bi benn côté la fare
waaye boo fekkee sa ñaari bët yëpp leer nañ yow lépp ngay bokk gis rek yal na yàlla fay leen. elmul baraar yi mooy xam-xamu sharia yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. beneen xam-xam nga mooy bayaan yaa mooy elmul yaraa i mooy xam-xam yi nga xam ne dañ ko bind ci kay da nga koy yéer soog koo xam bu borom juumee nga juum bu borom jubalee nga jubale nekk di werante ci téere yi rek waqul taawilaani fil xalili qul bamaqun waaw taawilaani yi nekk ci xalil qul bamaqun waaw nga wax weddiwaat sa bopp te xamuñu ne adabul xilaaf dafa am adabul ixtilaaf dafa am booy jàng ci université yi téere yi boo ci dikk da nga ci wéy da nga dem ba béréb boo xam ne dootoo tënku ci mazhab day fekk yaa ngi ci kaw mazhab orma rek mooy tax nga des ci mazhab waaye mazhab tënkatu la ndax da ngay xamal sa bopp